أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أنشأ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون bismillahi barke borom Touba barke Touba ak borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi man la sëñ Sidi Maxtaar xuma jaalibatul maraaxib Touba ginnaaw bi ñu jiitalee sant sun borom subhanahu wa taala maa ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa sun borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te yàlla wéral ko di ñaan sun borom dëgëral ko kàttanal ko ba yéeneem ak bëggam ci liggéeyal borom Tuubaa lépp mu man ko matale di ko ñaanal mboolem jullit ak taalibe yi ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi ñu ngi ko joy jëme ko ci li sun borom subhanahu wa taala tagge woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yi ngën gi mindeef li yàlla tagge woon yonante bi nag lu mat a bàyyi xel la ndax loo am solo la te moom la nu yàlla royloo ci moom sun borom daa tagge woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa innaka la ala xuluqin asim ba noppi teg ca wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa kon mbokk yi lii nañ ko bàyyi xel suñu borom da ko tagge ni yow borom jikko ju rafet nga moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ku sell jikko la ku rafet jikko la daani ko it doo waxe mukk bakkan lépp loo wax rek maa ko wax kon mbokk yi lii dañ ci bàyyi xel kenn ku nekk jéem a roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet xam ni nit la mi gën a moroomam mooy jikko ju rafet mën na koo bañ a gën ak juddu mën na koo gën a bañ a gën ngir ab taar mën na koo bañ a gën ngir da kopp alal mën na koo bañ a gën ngir da kopp mbooloo waaye ndeke nit la muy gën a moroomam loolu mooy jikko ju rafet kon jikko ju rafet mooy la am solo jikko ju rafet nag képp ku ko am mooy koo xam ni ku maandu la mooy la ci jiitu mooy du tooñ kenn te képp ku ko tooñ mu jéggal la du yam ci jéggal waaye daa rafetal sa diggante ak yow wal kaasimin al ghayza wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin noonu la ngeen gi bindee sallallahu alayhi wa sallam daan doxee daw tooñ kenn xisa yu bari nett li nañ ko ci te képp ku ko mos a tooñ jéggal na la ci anam goo ko mën a tooñe ba noppi du yem ci jéggal la wëllu rafetal sa diggante ak yow ba noppi it lu baax ak lu rafet rek la daan wax moom la daan dox moom la daan jëf mus sa wax ci kenn lu dul lu rafet mus sa dox benn jéegu bu dul jéegu bu yàlla gërëm loolu borom jikko ju rafet war naa amee loola tey roy jikko yooyu ca moom doonoon ko doylu it doonoon ko mën a muñ waaw moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mosa am doyloo na ko ndax daana am ay fan yoo xam ne sax këram du fa taal dara te jikkoom ju rafet daana tax daana ko muñ ni ko borom subhanahu wa taala digale te sañoon lu ni sañoon a waxe noonu ngir am lu du jeex sañoon a jëfee noonu ngir am lu du jeex waaye muñ rek la ko daan saafara kenn daw ko xamit waaw tumuraanke gu ko suñu borom sa tegit ngir yonente bi mooy roykaay teew da koy muñ xam nga am ñetti fan yoo xam ne sa kër cin tëkku fa te teewul nga muñ ko loolu jikko ju rafet mun koo weesu waaw dëkk koo xam ne jubuwu la ngay jëflante ak moom jikko ju rafet mun koo weesu képp ku ko mos a di xañ dala daan jox képp ku ko mos a dog dalay jokk képp ku ko jublu wuti dalay jublu lii mbokk yi mooy jikko ju rafet loolu nag lu am solo tal lu nu war a royee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ndax yàlla dañu ko roy loo laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana te sëriñ Saliou Mbacke daana wax ne kun munta dabaam waaye kun munta roy amut kon yàlla danoo roy loo yonante bi kon nan ko roy daane roy nit ku baax dana tax raw sa maas kon jikko yu rafet yi nga xam ne moo nekkoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci sun yaakaar jii di Cheikh Ahmadul Xadim rasul waaye sun mag ñu baax ñi jikko yu rafet yooyu nekkoon ci moom noonu ndaw ñi nan delloosiwaat jikko yooya te jéem a roy mag ñi ci jikko yu rafet yooya yooyu nga xam moo nekkoon ci ñoom xam ne jikko ju rafet rek mooy li am solo képp ku ko am nga lépp waaye képp ku ko ñàkk loo mën a amit amoo dara kon yàlla na nu yàlla taw fii xale ñu bokk ci borom jikko yu rafet yi kon yàlla na nu yàlla jubal te jubal suñu njaboot te jubal leen ak suñu njaboot yàlla na yàlla def li gën te dëppoole ak li nu gënal lépp lu nu song yàlla na ko daan te lépp lu nu song yàlla na daanu ci barke Cheikh Ahmadul Xadim rasul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.